الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. الحمد لله نعمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل ومن يضلل فلا هادي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها المستمعون الكرام، نحييكم جميعا بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit tedd yi ñoo ngi leen di nuyu gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu amaat yéene dellusiwaat seen waxtaanu suguru koor fii ci Ngeexoo TV ci chaîne bu mag bi fa tabarakallahu di sant yàlla bu baax, di ñaan yàlla lépp projet yi ak mébét yan yàlla mottali ko ci barke nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. bu ko defee ñu continuer rek suñu waxtaan fi ñu yemoon, mooy yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg doomu aadama yi am nañu dundee, parce que dund buñ ko organisé wul rek moo dund bàyyi ma ñooy yem. moo tax nit ki dafa war a organiser dundam tabaarakallaahu, fekk lislaam moo ko ñàkk a organiser. loolu moo taxoon sax nag fa tabaarakallaahu organiser nit ki pour mën a organiser dundam te lépp tegu ci rafet tegu ci teraanga. loolu moo taxoon ñun la bu juddoo rek tabaarakallaahu bindal ko toqental. bu demee ba juróom-ñaareeli fan ba ñu ne génne ko néeg nga tudd ko, reyal ko gàtt, berndeel ay xaritam tabaarakallaahu, dëkkandoor yi mën a bég, kenn ko ne lekk ba suur, kenn ko ne bànneexu ca fa tabaarakallaahu. ñu ne bu màggee itam ba toll ci juróom-ñaari at mbaa lu ko jege, fexeel nga dugal ko mu jàng, ndax bu ëllëgee mu mën a tekki ci société bi, mën a jëriñ société bi. dee ko teete ci lislaam. su demee ba tollu ci denc soxna wala ñu soxla ñu denc ko, foofu itam tabaaraka la ñu ne ñu woote mbégte amaat, ñu ne diwdee mooy denc soxna, wala ñu ne diwdee moom lañ la may tey boroom kër, ñépp bég kontaan. kon lislaam dafa bëgg nit ki nekk ci jàmm, xolam di féex, ndax mu mën a jàmm yàlla subhaanahu wa taala. yonent bi jàngal ñu ba wax ni sax na nit ki balaa wut kër na fexe wut dëkkandoo. gis nga kër li ñu la koy jaay lum palaase te wóor na la yow fii nga nar a dëkk tabaarakallaahu, say dëkkandoo bokkuñoo yow pas-pas, te boo fi dëkkee dund fi dund goo xam ne bu dal la day jafe, ak lu mu yomb ak lu mu rafet ak lu mu palaase jaru dëkk. yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam dafa na addaar ajjaaru xabla daar, wutal dëkkandoo balaa ngay wut kër, ndax dëkkandoo mooy lépp. dëkkandoo tabaarakallaahu mooy lépp. kon lislaam lépp rek lu rafet la. lislaam lépp dafa bëgg lu rafet. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa tabaaqadu wala taasadu wala tadaabaru wala taqaatau wa kunu ibadallahi ixwaanan. yonent bi ne su ngeen bëggee dund gu jag gu rafet, fexe leen bu kenn bañ sa morom, wala tabaaqadu, bu leen bañante, ndax su ngeen bañantee rek du ngeen mën a defar lu baax. su fekkee bu fukk di gas fukk di sul dara du mën a baax, da nga ni sonn te da nga ni échec. wala tabaaxadu,
bu leen bañante mukk xam leen lu kenn man ñaar ak ko dàq lu ñaar man ñett ak ko dàq lu ñett man juróom ak ko dàq kon fexe leen bu leen bañante ndax su ngeen bañante rek du ngeen def lu sotti société bi loolu lislaam la bu leen bañante bokk na ci lu ñuy tardeel mooy bañante gi kenn ku ne mën naa feeñal mbëggeel mën na feeñal cofeel si moromam te fekk du dëgg ci moom yonent bi ne wala tabaaxadu bu leen bañante ñu ne ko dëgg la de mu ne wala taasadu bu leen iñañante bu kenn iñaanee kenn ku ne li nga am bàyyi xel la joxoo ko sa bopp yàlla la ko jox nit ki li mu am du moom ci boppam moo ko may boppam déedéet yàlla subhaanahu wa taala moo ko jox yàlla subhaanahu wa taala moo ko jox kon nag nit ki li mu am boo ko iñaanee su fekkee xam-xam la boo ko iñaanee su fekkee alal la boo ko iñaan su fekkee yitte la boo ko iñaanee su fekkee taxawaay la boo ko iñaanee mukk parce que loolu tabaarakallaahu lu am solo la boo ko iñaanee waay ndax nit ki mayul boppam dara doomu aadama lu mu am lu ne rek yàlla subhaanahu wa taala moo ko roof moo ko may kon day jaadu nag nit ki fexe ba bu mu iñaanee kenn lu waay am rek wala lu nit am yéene ko xam ne lii tabaarakallaahu jagle suñu borom la subhaanahu wa taala wala tadaabaroo te bu leen ginnaawante bu kenn tibb tànk sa morom jéem ko faxastal bu ko def mukk nag waaw bul faxastal kenn ci yoon wu mu jëm rawatina mu nar a tegu ci yoonu siraatal mustaqim nga ne dafa jaar bëgg a teg ay pexe way ay gàllankoor ne na bu la ko dara jaral man ngaa sonn lool ci moom bëgg koo teg ay pexe bëgg ko gàllankoor fekk yàlla namut ci moom loolu tegtal la ci jamono yi fa tabaarakallaahu ki nga xam ne moo porté candidat bi jël réew mi tey ay ndëgg sarax yu nekk tabaarakallaahu def nañ ko ci waaye fekk yàlla na mukk lu ci daal fekk li yàlla programme rek yàlla programme la kenn moo ci dara loolu jàngat bu rëy la kenn ku ne war nga bàyyi xel waaw amaana ki nga noonu bañ ko lool bu ëllëgee moo la yilif doo ci mën dara ki nga buntu xatal lool sonn ci moom nga bàyyi xel bu ëllëgee mën na laa yilif wala bu ëllëgee mën na laa yore wallaay ndeysaan moo tax lu jar a bàyyi xel la lu jar a bàyyi xel lu jar a bàyyi xel la lu jar a bàyyi xel la moo tax yàlla wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala tadaabaru wala taqaata'u bu leen daggante di gorante ay jaasi di gorante ay tànk di liggéeyante kii place bi méritu ko nekk lu mérité nga fexe bañ jëlee ko fa kii poste biñ ko nommé man leen ko war a nommé nga def ay pexe tabaarakallaahu ba mu jógee ko fa kii li mu yore waru ko yore fexe bañ jëlee ko yooyu yëpp amul njëriñ amul solo fa tabaarakallaahu nit du am lu yàlla dogalu ci moom mukk la àddina wala taqaatama bu leen daggante bu kenn dagg sa morom fa tabaaraka jàppal ne nit li mu am lu ne rek yàlla dogal na ko ci ësal loolu da ko mën a nekk waaye lu yàlla dogalu du mën a nekk te bari na mbokk yi da ngay kii borom ni xam-xam la borom document la ay lijaasa la yore waaye tabaarakallaahu rek ñu ne ko doo fi tekkee doo fi jëriñee dara ngir leneen ngir ay pexe mbokk yi pexe lu mu la may rek mën na la ko xeñ pexe lépp lu mu la may rek mën na la ko xeñ ëllëg fexe na lépp looy am it na nga ko teg ci dëgg ak njub boo liggéey dana sax tabaarakalla te wéy ba day daal di rafet nettali bi day daal di rafet waaye lépp loo amee ci ay pexe mën nga ko ñàkk te boobaa nettali bi day gën a ñaaw te itam loolu day des say njaboot des ba say sët ba ilaa yu mu diine moo tax nit lu muy sàkku na sàkku bu rafet yonent bi sax wa kunu ibadallahi ixwaanan na ngeen fexe nekk ay mbokk yu ràbbalante fexe ngeen nekk ay mbokk yu ràbbalante fa tabaar ndax kenn ku ne bu la wóori na kii yéen a bokk biir bu la wóori na kii yéen a bokk waroo ko mën a yéene lulut jàmm sa mbokk waroo ko mën a yéene lulut jàmm rek nga ko mën a yéene nga ko war a yéene fa tabaarakal yàlla boole leen jàmm ji kon nekk leen ay mbokk ay dëgg
yonent bi sallallahu alayhi wasallam na wala yaxilu li muslimin an yajuru aqahu fawqa salaasa ayaamin dagunu ci kenn muy mere mbokkam lu ëpp ñetti fan. waaw léegi nag da ngay gis si famille koo xam ne tabaarakallaahu dañoo na diw de moom bàyyi naa ko àddina àllaaxira du ma ko tuddati xëy na tooñ na la xëy na waxal na la xëy na sosal na la tabaarakallaahu nga yëg ko waaye ñëpp xam ne du dëgg. gis nga boo ko muñee ki la dagg nga muñ ne xam ne daf laa dagg nga koy muñal ki la bañ nga xam ne kii daf laa bañ nga koy jox ki la yëgul nga yëg ko di ko defal tabaarakallaahu bu yàggee rek maanaam li muy wax ci biti ñëpp dañuy xam ne li muy wax du dëgg ndax tabaarakallaahu buy wax maanaam njortoom day xam ne kii li mu wax dara nekku ci dara amu ci fa tabaarakallaahu li muy dañuy wax day xam ne li muy wax moom li muy wax dara amu ci te loolu jar a bàyyi xel la li jar a bàyyi xel la mbokk yi moo tax nit mënta am lu yàlla dogalu ci mbokk moom ak nit lu mu la mën a tooñ lu tooñ ba rëy nag dëgg la ak lislaam indi na solution nee na su fekkee loo mënta jégali la te nga mën a fayeekul alxisaas dagat na ci fekkee dañ laa tooñ te itam yow mënuloo muñ ci tooñaange bàyyee ko yàlla wala nga muñal ko bu ëllëgee yàlla fay la tiyaabo yooyu yëpp mënoo ci dara tabaaraka la dagan na nga fayeeku su fekkee nag nekkoo kàddu yoo xam ne verbal la maanaam nekkul ay kàddu wax su fekkee lu mel ni jëf la lislaam may na la nga fayeeku waaye nag buy wax nag moom aji wax ji moom lislaam da koy teg daan waaye nag nga bàyyi ko nag xëy na tooñ na la nga ne bàyyi naa ko définitivement dootuma ko tuddati dootuma seqateeg moom dara dootuma ko faale tabaarakallaahu bu nar a ëpp ñetti fan mbokk yi lislaam da koy tere nit war la mere mbokk jullitam lu dépassé ñetti fan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne am na guddi yoo xam ne yàlla di ciy jégal ay nit waaye ki nga xam ne na dafa daggoo mbokk jullitam lu weesu ñetti fan kooku moom yàlla du ko jégal kon tabaarakallaahu nit loo mer ak lu nit def lu tooñaange yow muñal ko rek bis dana ñëw ci nelaw la nekk bis dana ñëw mu yeewu ndax fa tabaarakallaahu nit dana ñëw def la lu bon di la ko wax yéene la ko di ko jëf nga koy gis bis ñëw rek la muuroon xel ma muureeku mu wëlbati ko ñëw sukk na la baal ma àq dëgg li ma nekkoon xaw ma lan moo ma ci dugal fekk seytaane rek fa tabaarakallaahu waaye yow ne yonent bi jàngaloon ne sil man xataaka waxsin illaa man ataaka na nga jokk képp ku la dagg na nga rafetal ci képp ku rafetal jëme ci yow waaye bul ñaawal jëme ci keneen ku am cër ku ne tabaarak doo nangu mukk nit taqal sa cër ku am cër ku ne doo da nga nangul nit ki cëram waaye ku amul cër mooy bañ a nangul nit ki ak cëram fa tabaarakallaa loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon nag nañ ci gën a bàyyi xel lislaam daal kenn moomu ko yàlla moo ko sa wàcce jox ko sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu kenn ku ne war na ci góorgóorlu bu baax xam ne lislaam mooy diina ju mat loolu lislaam nag matut lislaam daal mooy diina ji gën a mat ci diine yàlla wàcce kaw asamaan alquran mooy téere bi gën a mat ci mboolem téere yàlla wàcc ci alquran muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a mat ci mboolem lu yàlla bind kon fa tabaarakallaa kon ku ñu yàlla boole loolu nag war ngaa góorgóorlu bu baax ndax boo xoolee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ne wax nañ ko wax nañ ko yow dof nga wax nañ ko njabarkat nga tuumaan leen ko loo xalaat def nañ ko loo xalaat waaye tabaarak mënoon a tàllal loxo yàlla ñaan yàlla tukkil adduna wala yàlla rey kogu waaye tabaarakallaahu mu sëqo rek muñ ndax inna allaha ma sabirin yàlla ne maa ngi ànd ak wuy muñ kon mbokk yi jullit yow mi may déglu bul topp sa moroomu jullit bu lay tooñ bul bañ kenn bul dagg kenn góorgóorlu ci jàmm yàlla te ku la tooñ nga baal ko ndax loolu mooy jëmale askan bi ci kanam yal na yàlla defal ñu jàmm yal na yàlla defal ñu tawfiq yal na yàlla defal ñu najaa bi xormati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa aqiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه
اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال.